xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. kii di Boubacar Samb bokkoon ci leaderu mouvement politique bi ñu dippee gëm sa bopp nekkoon lool ko jege woon kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci mouvement boobee di gëm sa bopp yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale yorin bu bon bi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany yore mouvement politique am bii di gëm sa bopp te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo ci biir mouvement politique boobee. si li ni mel kii di Boubacar Samb ne lu sabab mu daal di topp kookee di Bougane Gueye Dany bëggoon koo soutenir ci carrière politique am bi yëpp moom mooy que ne ginnaaw moom ba mu suuboo ci politique amoon ay ambition locale bëggoon a daal di diriger mairie ba ca nekk ca Pikine ne Bougane Gueye Dany daa ñëw volontairement daal di koy soutenir ne ginnaaw loolee nag la tàmbale di topp kookee di Bougane Gueye Dany dem ba militer ci mouvement politique am boobee di gëm sa bopp. waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci biir mouvement politique boobee di gëm sa bopp benn leader moo fa nekk benn chef moom moo fa daal di am nu ko neex lay jëlee ay décision te bu koy amal sax du daal di tàggu kenn te ne chef boobee du kenn ku dul Bougane Gueye Dany ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal ne Bougane Gueye Dany da leen a gëmloo woon que ne ñoom mouvement bi di gëm sa bopp ñoom ñooy dem ci élection yooyee ñoom kese te ne li ni mel moom moo sabab ñu sampoon fu foofee ak commission ngir daal di tànn seen liste nationale yi ak seen liste départementale yi waaye ne am na benn bés boo xam ne dañoo daal di liggéey ba guddi wàcc dem ñibbi ne bañ xëyee ca suba si la kookee di Bougane Gueye Dany dem daal di viré wu à 100 degré dem daal di fekki coalition bi ñu dippee sàmm sa kàddu ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal ne ñoom bañ xëyee lañ daal di soog a xam que ne kookee di Bougane Gueye Dany dem na daal di fekki coalition boobee di sàmm sa kàddu waaye tamit ne ndogal yu bëri kookee di Bougane Gueye Dany noonu la koy jëlee ci biir parti bi day jékki-jékki daal di koy amal ba noppi yow mi nga xam ne da ngaa daal di nekk membre ci mouvement politique bi après nga koy soog a daal di yëg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.